ayja asalaamaaleykum ami internet yu suivre seen bi di Khass TV ginnaaw bu ñu leen nuyoo ñu ngi leen di ziar di leen dalalaat ci seen émission bi di wër ndomba fii ci Khass TV tey nag ñu ñëw ci beneen facette invité waat fi ay invité yu bees indi fi ay champion yu mag ci làmb ñu war a waxtaan ak ñoom ci lu jëm ci wàllu làmb war a waxtaan ak ñoom ci xew-xewu làmb war a waxtaan ak ñoom ci actualité làmb tey fii ci Khass TV ginnaaw bu ñu leen nuyoo ñu dalal suñuy invité muy champion bu mag ñu koy wax Aliou Seye numéro 2 jugee ba Guédiawaye ak sunu champion bii di Naaru Sogas ginnaaw bu ñu leen nuyoo ñu bàyyi leen ñoom ñu nuyoo Aliou Seye numéro 2 ñu ngi lay nuyu di la ziar ñu bàyyi la nga nuyoo ko Sénégalais ñu dugg ci waxtaan bi incha allah. waa Cheikh bi maa ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay di la ñaanal jàmm sutura tawféex di nuyu sama doom ndey Naaru Sogas di onze billahi mina seytaani rajim rek di sant yàlla julli si yonent bi di sant sama ñaari waajur di sant sama sëriñ sëñ Babacar Mbacke mu kabaroo borom Daaru Salaam ak Gaawaan mu yàgg fi loolu te wér di ñaanal kilifa diine yëpp suñu borom defal leen tawféex defal leen taysiir yéen bi ñu yenn suñu borom oyofal ko ci barke Seydina Mohamed di ñaanal ñi nga xam ne ñu ngi tëdd loolu hôpital suñu borom defal leen wér ñu delluwaat seen njaboot ñi nga xam ne ñu ngi ci kaso yi suñu borom defal leen tawféex ñu génnaat te yàlla bu ñu def leen fi yóbbuwaat ñi nga xam ne ñu ngi bitim réew te amuñu këyit suñu borom yombal leen ay këyit ñu ñëw fii mën a toppatoo seen njaboot waaye jiitu yi tamit suñu borom defal leen yërmande ak jéggal ci barki Seydina Mohamed di nuyu borom bërëb bi muy Ablaye Diop Khass bokk si ñun di nuyu soxnaam Sumbulu di nuyu taal bi Cheikh mi nga xam ne moom laa àndal fii nekk sama rakk nekk sama xarit di nuyu waa écurie Waalo yëpp di nuyu waa Guédiawaye bi yëpp rawatina suñu président Pape Mbaye xam nga ak Arona Sall suñu coach ak Zilba ak Zil Dieng di nuyu waa C2 famille yëpp képp koo xamante ni yaa ngi nooy Aliou Seye numéro 2 rek maa lay jox sa wàccuwaay bu baax a baax di ñaanal sama doom ndey la dëggeer suñu borom teggal ko tolof yi amiin natt bi ci barke Seydina Mohamed yàlla am na ko mën na ko te yàlla na ko yàlla def ci barke Seydina Mohamed di bëggee ñëpp di kontaanee ñëpp waaw jërëjëf am na solo mbër noonu nga duggee jërëjëf ci nuyoo bi Naar ñu ngi lay nuyu di la ziar ñu bàyyi la nga nuyoog sénégalais yi بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وسلم di sant yàlla bu baax a baax di julli ci yonent bi di gërëm waajur yi di leen ñaan yàlla fi ñu tëdd yal na leen yàlla jéggal yërëm leen te xaar leen àjjana fi daw si ak bépp way dawloo ñi nga xamante ne tamit ñoo nekk ci kaso yi suñu borom jàppale leen ba ñu génn ci jàmm ñu tëdd tamit feebar suñu borom fëgg seen bopp ñu génn ci jàmm yàlla def jàmm ci Sénégal ñi nga xamante ne ñoo yor réew mi suñu borom jàppale leen ba li nga xamante ni moom lañ sumb suñu borom mottali ko yëggali seen yéene ba sénégalais bu ne foo mënti ne ci Sénégal foo mën a nekk ci àdduna nga gis sa bopp ci barki alxuraan di nuyu bu baax a baax suma doomu ndey comme ni mu ko waxee Aliou Seye numéro 2 xam nga di ko bëggee bu baax a baax di ko ñaanal yàlla voix bi mu nekk nii suñu borom yàlla yàlla gën a taxaw barki yàlla Muhammad waaw suma gaañ la suma sa waay la takkaloo la sama lépp la waaw macha allah sama cheikh la sama waaw di ñaanal waa écurie xam sa cosaan yëpp macha allah di nuyu waa Pikine yëpp di nuyu waa Guédiawaye waa Gàddaay fi mu jóge ñëpp maa ngi siyaar ñëpp di bëgg ñëpp di leen kontaanee waaw sëñ bi tamit ñu ngi koy ñaanal Xaas yàlla na ko suñu borom defal jàmm amiin yaa rabbi affaire bi dem ba nekk lu ñëpp di xool ci barki yonent bi asalaamaaleykum wa rahmatullah àdduna jërëjëf am na solo ñu dugg ci waxtaan bi mbër fi ñuy tàmbalee ci waxtaan bi ñun ñëpp a ko bokk làmb la waaye yéenay mbër yi actualité combat xew na démb làmb am na combat bu neex mu doxoon ci diggante Gris 2 ak ki nga xam ni mooy doomu Dangu ban jàngat ngeen ñu mën a wax ci combat bi am démb sëy ñu bàyyi la nga tàmbalee ci loolu waaw fi ñuy tàmbalee mooy dañuy féliciter Gris 2 di encourager doomu Dangu di wax ne ñaari jàmbaar lañu yi doon jàmbaarloo suñu borom defal ndam Gris 2 du ñàkk jamu doomu Dangu wax dëgg yàlla wane na ngor wane jàmbaar wane fulla ak fayda boo xoolee bi ñu ñëwee bu fekkoon ne kuy wane ñàkk fayda la di nekk foofu di dawloo Gris 2 wala muy def ñàkk sa dul noonu dëgg la mais wax na dëgg yàlla ñëw na def na lu mu war a def yëpp mais nag bëri moom boo juumul doo daanu ñëw na juum na ci biir bëre mooy dafa xeex te jàppul boo xamante ni moo la sut relance ba pare ëpp ki gën la diis waaw moom mu jàpp benn loxo yow jàppoo fenn ngay génne di dóor sa ñaar loxo kooku moom lu la si def rek xam nga erreur la quoi mais dafa juum ci biir bëre rek ci biir bëre waaw ci biir bëre te bëre moom noonu la boo juumul doo daanu yenn saa yi lay daanu yaa koy def mais wax dëgg yàlla wane na ngor wane na jom wane na jàmbaar waaw ñu gis ni sax dafa comme ni nga wax rek wane na jàmbaar dëgg la waaye dafa mel ni dafa bëreeg mbër bu mu xamul ndax daf ko ñemee de trop bëreeg moom tamit ci combat bu offensif non xam na ko bu ko xamul woon du ko jël ndax moom lamb Gris 2 fi la ko fekk ñun ñëpp ay mbër lañ xëy na kay mën na naw boppam bu mu ëpp
excès de confiance tamit day am. waaw mën na jàpp ne moom xam nga du yàgg Gris 2 wala dina ko xeex ak moom wala nangam ak nangam loolu tamit day am ci biir làmb. ba tax na yenn saa yi di nga yaakaar lu amul tamit. waaw te Gris 2 moom du cuunee kenn. du yàmbaru kenn. dëgg la yàlla gis ko masse bi noonu rek mais day entraîné. te am na fit te mën na xeex te mën na bëre. boo xoolee champion yi mu fi bëreel daan léegi nga xam ne kii ndaanaan la. moo tax ku koy jël da nga koy jox cër bi nga ko war a jox rek fexe nax ko daan ko quoi mais du ay naagu wala ay pata la nangam. soo defee loo sa bopp rek yaa ngi juum loo sa bopp moom. mën ngaa juum. dëgg la Naar ñu gis comme ni ma ko laajee mbër léegi ki nga xam ne mooy doomu Dangu démb. dafa bëre combat offensif. c'est-à-dire que est-ce que noonu la waroon bëree ak Gris 2 ak relonge bu Gris 2 am ci kawam ni mu mel moom. oui combat boobu moom wax ci dañuy neex trop parce que démb moom sincèrement parler comme bëri nañ combat bu neex. combat bu neex. muy combat gor. ak garmi ak njàmbaar. ak njàmbaar. te làmb loolu la bu loolu jeexee rek dara des ci. dëgg la comme ni ko soo waay waxee léegi. doomu Dangu bi mu ñëwee ci làmb ji mënoon na ñëw di daw ak di kii ak affaire yooyu noonu mais taxaw na dëggal na boppam. def na li mu war a def. début làmbam baax na mais pour man fi mu juumee ci làmb ji moom mooy fi mu defee face à face ak. Gris 2 Gris 2 mbër la boo xamante ne nii mbër mu diis la macha allah te comme ni ko soo waay waxee du pata non. maanaam li ñuy gisee état bi moom peut-être bindam noonu la mel. yaa ngi déggee sa mais am na lu nekk ci biir bind bi parce que day entraîner comme gars yi day liggéey comme gars yi xam nga li mu lay sa mën na xeex te du cuune ci bëre kon booy bëreeg moom dafa am fooy bëreeg moom quoi pour man flanc yi la waroon bëreeg moom mais pas digg bi. maanaam bëre flanc bi mooy muy déplacé wu. di daw dem fii wala bi mu demee bi mu xeexee premièrement ba daw jàpp kii ba takk mel na lu ko takk. te takk bi yeggul. waaw bi mu génnee day tël loxo Gris 2 bi lay tël pour jaar ci flanc yi. pour mën a bëre ci wet wala wet bëreeg moom ci wet. mais Gris 2 du mbër moo xamante ni da ngay jaaxaarloo moom face à face ni di bëreeg moom parce que taayam ni mu laf bi moo yaatu quoi. waaw bu la ëmbee te moo xam ne oyoful. après loo ci jéem rek da ngay sonal sa bopp. mi li Naar wax rek ci côté flanc yi rek nga mën a bëri. waaw jéem ko rëppuloo wala nga jéem a jaaj poxataani mu kaat ak pi nga wër ko ndomb. loolu kese la mais boo bëggee jàppal ma jàpp nii moom ak lafam ni mu yaatoo. néew ma doo ci mën dara mais du li nga ci mën du bëri. mais tamit comme déplacement boobu noonu ngeen wax. taxawoon na ba fixé pour jàkkaarloo ak moom. est-ce que bu xeexoon tamit du doon du nga xamante ne. mi ngi doon xeex. mi ngi doon xeex mais booy xeexee boo xam ne boo ko dóoree mu fay tamit affaire yi moom tamit day metti de. waaw surtout koo xam ne stratégie la rek. waaw bi mu kiiwee c'est que moom fi mu dóoree droite indi gauche foofu la ko Gris 2 ñooxu. waaw xam nga booy xeex tamit day fekk ñu bàyyi la si ngay xeex. mais bi muy xeex Gris 2 bàyyiwu ko ci ndax bu dóoree Gris 2 dóor fi muy dóor di dóor droite ñam ay droite lañ bi mu dóoree droite di indi gauche bi comme moom gauche am fooram la. waaw ci la ko Gris 2 gàttal. téye ko ñooxu ñu jàppante. parce que Gris 2 ni mu bëree moom dafa mel ni dafa jàng sawaay bu baax a baax a baax. avant que muy ñëw ci combat bi. parce que Fass nag ñoom expert rek a fa nekk. te tamit doomu Dangu ndeysaan kiiw na daanu na mais démérité wul parce que combat boo gisee da nga xam ne liggéey na vraiment liggéey na waaw mais manipulé na fa yoo xamante ni Gris 2 ak ni mu toll te su amul woon doole liggéey du ko mën liggéey na moom sincèrement parlé li mu waroon def ci làmb ji yëpp def na ko te début combat bi yëpp baax na moom koy problème bi moom mooy fi mu jàppante Gris 2 ba des fa lu yàgg waaw ba Gris 2 génn loxoom dóor yi mu ko doon dóor ba jàpp loxo góosam di dóor droit te moom jàppul waaw léegi mu génn bëgg a dóor fii waaw loolu dalay manqué loolu bëri dalay perte loolu bëri ok atu boobu la Gris 2 exploité rek kal ko wéeru ko mais bëri nañ combat bu neex combat kat ni dëgg lañ bëri vraiment combat bu neex lañ bëri dem vraiment parce que bon amateurs yi ñu nekkoon stade ñëpp dañu kontaan non macha allah combat bu neex la te wax dëgg yàlla doomu Dangu non defet rek nga ko mën a waxal mais mënoo ko waxal leneen ndax dégg nga ko Modou Anta sax mu ngi koy wax dégg mobilisé na ànd ak ñi mu war a àndal yépp indi na état waaw macha allah boo xool moom ak Gris 2 sax da ngay gis ne masse gi sax du taxu ko mu demee noonu da ngay xam ne kii liggéey na te amaana bu liggéeyul woon loolu yëpp du ci am c'est que da doon dajeek ndaanaan Gris 2 ndaanaan la comme wax nga ko léegi dafa mel ni da koo jàng mën na ko jàng mais écurie Fass moo xam nga ne bu ñu amee combat yow boo mbër mi boo ko jàng sax ñoom ñu jàng ko dinañ la tegal ay stratégie ne la nii ak nii ak nii ak nii nga war a def xam naa ci loolu la jaar rek affaire yomb ci moom mbër ba tey ci lamb am combat bu fi jaaroon te ay combat xale mais combat bi bëri na coow loo xam ni dafa mel ni sax
yéen champion yéen a doon bëri mu doonoon diggante Boy Diop ak ki nga xamante ni mooy Siteu bu Ngor combat bu doy waar lamb joo xam ne daanaka bi mu jeexee coow li bari na lool en tant que ay lutteurs yéen ngeen maanaam ngeen doon ay supérieur seen i grand ci lamb nan ngeen gisee bés boobu noonu. non lamb day toll foofu noonu lamb day am ay phénomène. lamb day am ay moment yoo xam ne day jékki-jékki rek génnee kenn wala mu génnee ñaar ba ñett ci yu mel noonu te Boy Diop ci la bokk kii ci la bokk Siteu bu Ngor ci la bokk donte mi ngi bëri di am ay defar sax mais mbir mu am coow la ay Liss Ndiago ay Pokola ay phénomène yoo xamante ni xam nga day xew loolu day am ci lamb comme ni fi si sa génnee ay terrasse dañ fi meloon dëgg la Sa Thiès Boy Niang meloon na fi waaw mi ngi noonu xam nga combat yi day am ba tax na combat yi ñi ne seen ginnaaw xam nga ku nekk da ngay gëm sa mbër loolu mooy indi coow li loolu moom mooy jaay lamb yi boo xoolee gis nga lamb ji lu mu mel am na si gannaaw yoo combat yoo xam ne fay nañ la ay millions mais melul noonu sax ci ay supporters yi ñëw ba tax na ñoom ñaar ñëpp ñu ngi leen di féliciter ba di féliciter Boy Diop di encourager Siteu bu Ngor lamb ju neexoon la wax dëgg yàlla ci signature ba xeex nañ def nañ lépp loolu sax moo tax yenn saa ay combat loolu da koy jaay ñoo jaay combat waaw signature ba paas la xam nga déjà rek loolu coow la te am na signature yoo xam ne boo ko tegoon ci mbedd mi nii am na ñoo xam ne duñ ko seetaan mais seen signature loo wan ne combat bi nar a neex la mooy seen signature dañ ko def paas mu fees dell signature ba jotul yegg ñu xeex kon da nga naan ñii signature yi ñuy paas di xeex kon tey lamb ji nan la war a demee loolu nag moom moo génne supporters yi moo tax amateur lamb yëpp bàyyi xel lamb jooju noonu te gis nga tamit bi ñu koy bàyyi xel bi ñu ñëwee macha allah lamb ji neex na ñu félicité kii Boy Diop en même temps promoteur bi tamit Fallou Ndiaye ñu koy félicité bu baax a baax ndax moom journée mi day neex waa day xool ñi war a ànd ñi war a boolo ñi war a ay adversaire mu boole leen wax dëgg yàlla combat bu neexoon la daal di encourager Boy Diop di ko félicité bu baax a baax la di ko wax ne fi mu teg tànkam foofu la. foofu baax na waaw foofu baax na waaw. mbër boo ñu doon wax tamit ci plan de carrière mbër bu mel ni Boy Diop vraiment buy génn fi mu dëkk booy xool yëmbal ba ci Malika ba buun ñëpp génn. fu nekk ay géejawaay ba géejawaay. waaw. genre plan de carrière ku mel ni booy boobu noonu. waaw mais comme ni ko Sey waxee léegi nii xam nga làmb moom day génne quoi. waaw fii lu ne jaar na fi. bu ne am na fi fii moom yaakaar naa mbër dootu fi génn sax gars yi lu fi def rek defeti la. mbër am cooba raw fi def mais moom mbër la boo xamante ne nii suñu borom may na ko loolu quoi. Boy Diop moom buy bëri amul ba dafa dem na benn instant boo xamante ne nekkatul affaire yu yëmbal affaire yu géejawaay affaire yu kii comme li yàlla doon def rek defoon ci moom ndew defoon ko ci Moustapha Gueye def ko ci Tyson def ko ci ñoom Siteu xam nga tey jii moom la yàlla dogal ci moom xam nga mais boo koy xool da ngay xam ne maanaam mbër li ñuy wax mbër mu ngi ci moom quoi jëmmi mbër mi ngi ci moom day gën a yokk liggéeyam rek ci wàllu ay entraînement affaire yooyu noonu xam nga li ma lay set mais jëmmu mbër mi ak yaxu mbër mi boo xoolee da nga koy gis ci moom quoi ba pare boo ko xoolee da ngay xam ne yorul ngembu xale quoi. ngembu xale. waaw moo tax sax ngembu xale quoi ci loolu sax moo tax ma dugg ak yow ci plan de carrière. parce que dégg nañ ko ci mel ni manager am génn am lu mu wax ne Aziz Ndiaye loolu leen proposé ci ay adversaire ak ci nga ak ci plan de carrière bi booy bi war a doxee. ba mu lim na ñetti mbër yoo xam ne xam nañ leen fii ci réew mi. Talfa ci la bokk ki Youssou Ndour mujjee daan. Talfa la ak kële comment il s'appelle encore. Tafa Mbër ci la bokk. ak kële ki daan Tafa Mbër. Mor Kanka. pourtant ñu bay adversaire am lañ nag. ay adversaire am lañ. ay adversaire potentiel lañ ndax boo xoolee Diop dëgg la am na coow am na supporter. mais ñooñu li mu def ci ñooñu li ñu def ci làmb sax boo xoolee Diop defu ko. parce que am na 11 combats mi ngi bëre di tegle ay victoire am. mais bëri ñu ñoo xamante ni Diop doo bëriwuñu ak ñoom. te ñun def nañ ci làmb loo xam ne Diop mënu leen a bañ. moom mooy choisir rek waaw Diop mënul bañ ñoonu. waaw mais ñoom mënul bañ ñoonu mais tamit làmb comme ni ñu koy waxee rek dafa am ay kii Diop doo mbooloo. waaw mën na ko sax booleeg kii nu mu tuddati Ada Fass. waaw parce que nee nañ ndax làmb léegi nekkatul ay palmarès ak ay kii moo dàq bëri kii moo ëpp doole. gars yi moom boo amee mbooloo yenn saa ñooy ñëw rek ne la yow kan nga sax nga bëgg a bëreel. nga ne Naaru Sogas laa bëgg a bëreel wala Alioune Seye laa bëgg a bëreel ñu dem démarché ko fexe mu taxawee. làmb moom nekkatu ci loolu moom ci carrière moom ci moom ak waa staffam lay dépendre rek. li kii Naaru Sogas wax nag am na qualité yi ne ci moom benn moom am na fit
am na fitu géew boo gisee ni muy déroulé ci biir combat ba ci biir géew gi da ngay gis fugg bi muy demee ba ci combat bi sax xawoon naa ko tiita maanaam Diop mi ngi concentré wu mi ngi fecc di def ay yëf te loolu yëpp ci fitu mbër la nekk am na xam ne bu ñu xasee dugg si géew seen fit ne mbër dootuñu sax dootuñu fa nekk waaw dootuñu fa nekk mais yàlla may na ko loo xamante ni day dugg si biir géew bi day ambiance day def lépp mais bu tee bu arbitre ne fir mu concentré ci li mu war a def waaw mu concentré ci mu def te am na jëmm mbër tamit li ko kii waxee am na jëmm mbër am na taxawaay tey boo xoolee mbër yi nga xamante ni tey yor nañ ci yenn relance yi comme ni ñu toll nii noonu lañ tolloon fii kenn xewul ak rëy toll noo xam ne ni kii comme Diop loolu ni mu tolloon nii noonu lañ toll mais liggéey ak respecté sa bopp bañ di curux da ngay xool Siteu waaw xam affaire yi noonu lay demee rek di ko encouragé di ko wax ne fi mu teg tànkam foofu la na góorgóorlu xam fi muy kii rek waaw fi mu teg tànkam waaw ak entourage aussi waaw mooy entourage bi nañ ko bañ a xam rek sarxa saaxee waaw du ko jël loo tamit loo xam ne war na ko jël ndax ci tamit bul topp xaalis ba jël loo xamante ni ndax fii nii Sénégal bi kenn moomu leen de del daan rek ñu naan yow la bu gisee boo daanuwaat dëgg la nga xam ne ñoo mën a génn ci mbër dëgg la oh non ñun tamit dund nañ ko ñun newatuñu ay gan ci làmb dëgg la ñun ba avant ñuy bëri doon nañ dégg lu mel noonu diw newatu sama mbër diwee sama mbër dëgg la te kooku rek la doon topp mais day mujj kooku nekk ci ay tolotal mu ne waaye Naar Sogas léegi foo tamit Alioune Seye mooy sama mbër loolu da nga koy dégg su nekk en tant que mbër nag yooyu yëpp da nga cee war di tirer leçon ba tax na combat boo ci am def ci sa bakkan ak ku mënti doon waaw ñu jëlloo ko ki mu war a jël bañ koo tëbal yoo xamante ni da ciy am ay problème ndax laamu fi moom loo am mbooloo soo daanee boo amoon 150 dina yokk wala 130 mais soo daanoo 130 yi dina yokk dina wàññeeku 10 yoo xamante naan waaye sa waay entraîné wul ñii ne. dëgg la parce que sénégalais moom ndam rek la xam soo taxawee am ko de boo bëriwaat daan ñu dawaat ñëwaat yeneen 10 mais soo daanuwaat 50 yi day dem des 100 yi. waaw nga bëri daanuwaat 50 des. ñuy dem ba boo jóg dootoo gis kenn dañ doon bëri li leen di topp mais bu ñuy bëri léegi benn kaar bu leen topp. dëgg la c'est parce que ci ay tolof lañ ne. noonu la demee. dëgg la làmb moom noonu la demee na gëm boppam rek te xam ne làmb ji moom kenn moomu ko. noonu la demee waaw mbër. waaw sëy wax na lu am solo surtout sax ci gars yi parfois làmb dafa day joxe bopp. jékki-jékki rek xaw a mel ne lu léegi yow ñi ngay àndal bu ñu àndaloo seen sago rek peut-être mën nañ la dugal ci benn game boo xamante ni du foofu moo war a nekk sa game parce que xaalis dañ fay xool wala affaire yooyu noonu te làmb bul sonn ak koo mën a doon bul daanoo benn yoon daanu ñaari yoon coow li commencé war na ci maanaam kon mbër dafa dépendre ci entourage. merci beaucoup benn bi moom gis mbër boo xam ne du bot cycle waaw surtout entourage boo xamante ne entourage bu baax la bu xam làmb waaw bu xam làmb parce que man Diop 2 tey jii su ma ko yoroon. du ma ne ko mu bëreeg moom Mor Kankan dëgg moromam la. Mor Kankan Mor Kankan bu bañul Boy Diop. Boy Diop waru ko bañ mais bu doon man la nii ma yor ko nii. du ma ko dugal foofu. donc fa dugal même Talfa sax du ma ko booleeg moom. combat bu fekkoon man maa koy di ko bëreloo. dama naan ko bëreel ak Tafa Mbër. waaw man su ma ko yoroon di ko bëreloo dama naan ko jëlal Naar Sogas. loolu laa koy wax. waaw Naar Sogas laa koy wax. Naar Sogas def na ci làmb. te am na ñoo xamante ne maanaam boole seen carrière. loolu da lay am lu mu lay. c'est très important tey maanaam booy lim di lim. man bëri naa ak Naar Sogas daan naa Naar Sogas. loolu c'est très important dëgg la. xam nga loolu dafa am solo benn instant bi mais booy parfois dañuy gis si comme tey jii bu ma doon man mën naa bëre ak Boy Diop. bu ma joxoon Boy Diop damay bëre ak moom. xam nga li ma mais leer na man tey jii bu ñu ko waxoon Naar Sogas entourage am dañ naan ko yow kooku Siteu bu Ngor moo ko daanoon. kon dañuy juum xam nga fekk na Siteu bu Ngor Naar Sogas def na lu Siteu bu Ngor deful. dëgg la. xam nga li ma lay essayer la làmb day doxee noonu. parce que boo xoolee yow Naar Sogas bëri na ak Lac Rose Naar Sogas bëri na ak Thiatou Boy. bëri naa ku ne bëri naa ku ne. maa war a bëri ak Naar Sogas. ci kay biir bàmmeel léegi la bëriwul. sa copain mu ngi lay tooñ de kii bëri na sa copain dama koo xam mu ngi lay tooñ. mooy kaa wax la nag kaa wax la làmb moo am ay melokaan rek. mais wallaahi la azim mbër gënu koo nekk mbër. maanaam ci am jikkoy mbër. waaw xam nga yor jikkoy mbër nekkul ay da ngay ponkal rek. ñu la bëree jël nga bëree ji mais moom bopp bi moo dëgër. bopp bi moo dëgër day am combat sax wallaahi mel ku néew ci combat yow mi ànd ak moom wala yow mi ko farasa da nga naan waaye kii moom xanaa daf ñoo yëpp mais loolu yëpp du ci ay question de ñàkk a jox cër combat bi de mais
am na ñoo xam ne ñoom maanaam dañoo aisé wu seen kii man noonu laa mel. waaw ni mu mel man noonu laa mel. dëgg la soo amee combat wallaahi la azim laa nii suñu waa kër dañuy sax jommi ci man. sa waay xanaa amul combat. waaw sa waay xanaa amul combat ndax muy ñëw maa yor ambiance bi. waaw xam nga sama yaay bu ñëwee fii ma tooñ ko mel ni xam nga. yéen saa yi may fàtte ne sama am naa combat. xam nga tamit Lamine. mais nag xam nga loolu xaar si mbër. xam nga yoon sëy loolu li koy def. loolu dafa am loo xamante ni moo koy def. moom mooy yow xam nga ni yow am na loo xamante ni mi ngi ci yow maanaam bu dee làmb la. waaw surtout loolu bu dee bëre mi ngi ci yow. mu ngi ci yow. loolu bu dee fit. waaw bu dee fit la mi ngi ci yow benn pression bu xam bëre bi. fit bi bu nekkee ci yow bëre bi nekk ci yow rek. après da ngay aisé wu merci beaucoup parce que dafay mel ne tey jii man ma war a xëy rek yor sama micro yow mi war a xëy rek yor sa micro. waaw mi mel ni yow tey jii yow caméra bu ñu la mën a tiimale bu du caméra dëmm da ngay naan allo wax fa fos. dëgg la miin nga caméra xam nga fi ngay waxee. dëgg la bokkut ak ki nga xamante ni tey kii ni ñu koy waxati mooy li bële nii bu ñuy ñëw di stagiaire yi. boo leen joxee caméra balaa ñuy présenté ko dañuy am problème. fekk na waaw am stress ngay gis ñuy ñàkk. xam nga loo miin rek seen baal yi di lox. xam nga nit sax mën na miin benn affaire du ko mën. dëgg la waaw mais miin ko mën ko dafa baax. dafa baax waaw dafa te làmb ji am na ñoo xam classe gi dañ koo mën ba pare miin ko. bi cuune de. non sawaay moom dinaa ñëw ci moom léegi maa ngi ñëw ci moom parce que sawaay ñun dina sëy sax foog ma dagg fii ñu nekk nii si Diop ñëw ci sëy tuuti parce que sëy mbëru géejawaay nga ànd ak da nga koy faral di wax mu koy wax muy Lac de Guiers numéro 2 da ngay faral di wax Lac de Guiers du sama xarit sama deret la Lac de Guiers tamit day faral di wax loolu yéen ñaar ngeen bokk lépp ñu koy ñaanal fi mu nekk yàlla na ko fa yàlla teel a génn ci basi yonent bi yàlla am na ko mën na ko Aliou Seye ànd ak ku mel ni Lac de Guiers numéro 2 biir géejawaay ku ci mel ni ñoom Balla Gaye ñoom Sa Thiès Aliou Seye xëyoon xëy mel ni man dama ne Aliou man waxuma bokkul woon ci làmb dama ne moo ko tey waaw xam nga tax parce que dama ko xam gars yi daa ko ñu ko bëri Aliou Seye yeewu rek bëgg a wane boppam nu mu demee noonu nga ñëw commencé nag gars yi commencé ay Zos. waaw mais Issa ay Modou Thiès bi Modou Anta ay Coens mais Aliou Seye nan la demee noonu. waaw mais demeewul leen lu dul gëm sa bopp rek li ko naaru waxee rek xam nga li ngay def boo ko mënee dara du la gaaw yëngal te ñun ci dinaa bi boobu loolu lañ mës a gëm. même bu ñuy bëree mbapat ci loolu lañ nekk képp ku ñu jàkkaarloo dañuy jàpp ne ñun moom. erreur rek mooy ñëw ñu daanu mais du sa mën-mën wala sa ëpp. dëgg la moom mooy tax nga daan ñu. ci loolu lañ gëm bu ñu yéexee bu yoon bi yéexee bu gaawee ci noonu loolu lañ mës a gëm gis nga ko. bu fekkoon ne kuy découragé naa bu yàgg. wallaay ndax gars yi dàq ñu ma bëri ëpp ñu ma fit ëpp ñu ma doole ñaari yoon mais bu ñu ma ko ëppee nekkul ñaari yoon. dëgg la te ëpp ñu may supporter. mais am na si loo xamante ni moom mbiru yàlla la ñii seen yoon day gaaw ñii seen yoon yéex. ci supporter boobu nga ñëw dama lay dàgg. ñëw fa ak yow sëy ñu gis booy génn géejawaay yëpp génn. géejawaay yëpp nag. man golf laa dëkk. géejawaay yëpp génn. sa relation ak jeunesse bi biir géejawaay. waaw joxe cër rek jox leen respect jox leen li ñu moom donc loolu kese la quoi ndax fii moom nit ñi kenn moomu leen. gis nga tey ñu waa ji doon wax naan boo jëlee sa nguur def ko nguuru gaynde di nga wéet ni gaynde wéete ci àll ba. tey maanaam bu ne moom bu nekk ci koñ. boo ne bu wax nga mbéj. waaw mag bu wax nga ñàkk ko keesa ba pare ne boo jógee nit ñu topp la xanaa ñooñu amuñu fulla. dëgg la tey boo nee ci gox surtout ngay def loo xamante ni da ngay soxla ay nit. da ngay fexe noo maslaa ak ñoom séq ak ñëpp jàmm. boo jógee ndax nit góor su ne góor nga am na si ñoo xam ne boo leen lebalee teraanga dañ lay fay teraangay teraanga dañ lay fay. dëgg la tey mënuma tey ma séqanteeg Naaru Sogas jàmm. séq ak moom teraanga tey ma am bis te du ci taxaw. su ma amee sama combat fu ne la may woowee lu ne la ciy daj moom. dëgg la wallaay man it noonu. kon teraanga bu ñu séq te amaana fekkoon ne séquñu teraanga loolu du demee noonu. ba tax na sa gox. ak ñi nga si war a séqal jàmm ñëpp nga séqal ñoom jàmm. kon bu amee bis day yomb moo waral lool kese. waaw. mbër naar li ma lay laaj yow mooy Aliou Seye numéro 2 bien vrai que xaw naa yéex tuuti ci làmb. waaye jamono ji dañ naan li ko Pawlish di waxee damaa xew moom daa xew. macha allah. jamono ji maanaam ci fi mu dugg ci biir làmb. parce que gars yi dem nañ bay coow Aliou Seye numéro 2 Eumeu Sène Aliou Seye numéro 2 Bombardier yow lan nga ñu mën a wax ci diggante boobu Aliou Seye numéro 2 ak ñooñu. waaw kii mën naa bëre ku nekk. parce que xam nga lu nit xaar mu fekk ko fa. lu nit xaar mu fekk la fa. waaw am na ñoo xamante ne dañuy teel a découragé comme sama classe gi nii. yaa ngi dégg mais da koy xaar moom. kii da koo xaar. champion la. bëree ngi ci moom lépp a ngi ci moom. yàlla nag mooy def ay mbiram nu mu ko neexee dëgg la. xam nga li ma lay set.
moom ni ko yàlla maam ni yàlla def ba pare yàlla def li ko neex ci moom ba pare mu gëm ni lii suñ borom moom moo ko def mais fii nii dama fa yegg gëm-gëm boobu la yor wallaahi te mën naa bëre ku nekk dama ko daan wax damay wax naan géejawaay bu ñu waxoon kan moo ci dàq bëre dama naan Alioune Seye 2 parce que dund nañ ko mën ak moom dëgg la xam nga li ma lay seet dama demoon benn instant boo xamante mais yéen ñaar bëre ngeen mbapat waaw bëri nañ mbapat mbapat loolu kay fekk na ma ba dégg naa ko bëri nañ mbapat bëri ngeen mbapat combat bu metti sax waaw ñu bëri ba yéeg ci fii li lonk combat bu metti ngeen bëri waaw combat bu neex wax dëgg yàlla maanaam pour te dire ma wax la benn affaire kii moo tax ma xam ne man bërikat laa nga xam ne kii moo tax ma xam ne man damaa mën a bëre barke alxuraan moom moo tax ma parce que ma tax dafa mën a bëri pire kii daa ñëw Pikine jamono ji muy bëri moom boobu ak a naqari affaire daa os daa ñëw Pikine jamono jooju mbapat daan presque ña fa nekkoon ñëpp li ma lay wax doy caaxaan de ku ci nekk bëriwul ak yow 2 minutes bërew kook yow te ñu fa daan ñëpp presque ci benn prise da leen daanee ci mbapat ma dem bëri ji ak moom te boobu man maa ngi bëre mbapat laa doon bëri dugguma sax arène boobu moom mi ngi bëri arène man dugguma woon sax arène ba pare teg si sama yaay bëggul woon mu bëre dama doon làqu di bëre merci beaucoup mais gis nga bis bi ñu bëree man ak moom ci laa gëm ni maanaam parfois nit dina bëre sax loo xamante ni moom da koy jaaxal da koy yéem waaw donc bi moom moo bëre moom ba pare dama ne est-ce que man maa doon bëre ak Alioune Seye ni mu neex billaahi mu neex xam nga waaw te yàgg lool sax kii yegg bëri ñooy 40 minutes masha Allah billaahi non lamb ji neexoon ci lañ jógee mën a lamb ji rëy sax champion pire ba pare teg si xam nga nit dina def benn affaire da koy def nii rek pour ñu ni kii moo baax dëgg la gisantu nii mais am na ñoo xamante ni li ñuy def maanaam dafa naturel dëgg la si ñoom wallaay du question de wut nit ñi moo tax mu baax lu wul quoi ci kanamu nit ñi ñu dëkkal ak ay ñeneen ak ñeneen non naturellement nii la mel dëgg la nii la mel te fu ko waay woowee ci social mu fekk la fa ci côté bu mën di doon mbër yi fii nit ñi fi nekk ñoo leen di ñaanal mais moom ay néew ñoo koy ñaanal moom néew yi ñoo koy ñaanal daa gaaw ci armeel yi foo dégg bare armeel fu mu dégg bare armeel dem mu ngi fa barki yàlla du ay caaxaan kon xolam moom rek mën na ko may dama baax rek damay ñaan rek ñi nga xamante ne ñoo nekk ci làmb nekk ci kaw comme ñi nga wax ni ay ñoom Eumeu Sène ak ñoom Bombardier ak affaire yooyu noonu comme ci mënti doom ci ñooñu noonu ñu may ko chance quoi. non mais bon loolu du chance dafa egg. yegg na fa mais nañ ko may chance. ñu non dañuy da koy ñaan. te ci njëkk la koy ñaan nañ ko may chance. ci njëkk waaw ci njëkk rek. non mbër egg nga ci bëre gaay xam nga non yegg na fa moom sincèrement egg nga ci bëre ak gaay nañ la jël bëre ak yow. yegg na fa moom sincèrement pas vraiment xam nga. waaw yegg na fa. kon moom noonu la demee. yoonam dafa def nii rek mais tarkala da ko fa xaar mu fekk ko fa. mais suñu classe gi xaar ñu ko fa dañoo dem benn instant boo xamante ni li ñu nit ñi wan. maanaam dañ ni est-ce que ñun du ñu bàyyi làmb. xam nga parce que làmb dafa metti da nga ciy nekk am ñu lay gunge nga am benn defet. mu mel ni mosoo am ku la gunge. wallaahi nga ciy dem ak say moyens man nee naa la xoolal làmb bu weesoo copain yii nii du nit ku la ni mës naa may naar 100 000 francs jàppale ko ci làmb. ci préparation combat ak préparation combat du nit ku la wax ni la naar mës naa koo jëkkati benn 100 000 francs wala 50 000 francs may ko ni ko jëndal xorom. loolu encouragé wul kenn. ñun luñ def man sëgëm xam lu tax may firndeel lool sëgëm ñi nga xam ne ni ñuy bëree di am ay jàppale ñu leen di may ay millions ñooñu dañuy am problème ci financement waxatuma laa koo xam ne jàppale wuñ ko. nga bëgg liñ la fay nga ci bëgg a dund sa bopp ak ñi nga xamante ni ñoo ci war a. non mais samay combat bi ñuy wax naan ay naaru sogaas. waaw man la woon ak samay quelques copains. ñoo ci nekkoon ma ciy dem ak sama bëgguma dara. maa ci doon demal sama bopp. mais da ngay dem benn instant boo xamante ni nga am njaboot. xam nga yeneen da ciy ñëw. te kii da ko faa xaar quoi yal na ko yàlla gën a jàppale. amiin gars yi ba tey kon ci Khass TV la ñu war a gën continuer waxtaan rek ak gars yi ñu waxtaan ci biir làmb combat yi jamono ji nu muy guddeewee gars yi di kaas insécurité. booy xool combat Sa Thiès ak Eumeu Sène mu ngi tas presque 23 heures et quelques. combat ñoom Boy Diop bi noonu
combat yi fan yi ni muy guddee. waaw mais loolu lamb moom organisation lamb comme. non organisation bi moo des mais lamb moom kenn mënu koo tënk ci ay heure soo bëggee dégg-dëgg ndax lamb daa am yu xew ci biir yu bëree bëri yoo xamante ni yenn saa yi ajuwul ci temps tey mën nga ñëw tey lamb mbër combat yu ndaw yi ba spécial yi. waaw ku nekk 10 minutes ngay 10 minutes ngay bëre te yenn saa yi day mbër yu ndaw yi rek dañuy jël temps bi. dëgg la dañuy gis ay combat yu métti yu yàgg yoo xamante ni presque dañu bëri ñaari temps loolu tamit dañuy gérer yenn saa yi nga ñëw tamit journée boo xam ne du sax yegg 20 heures démb combat Gris 2 bi dafa teel a tas. dafa teel a tas mais ça parce que mu ngi dépendre ci combat yu ndaw yi combat yu ndaw yi yenn saa yi bu yéexee yenn saa yi combat mag bi day guddee. mais mbër yéen tamit des fois ngeen jël temps bi yëpp taxaw ci digg géew bi def benn. mais loolu da ngay xool barki démb. mais loolu ci làmb la bokk. waaw d'accord. xam nga tey mënoo jóg ànd ak say mbokk yëpp préparer combat 6 mois wala combat wu 4 mois. sa mbokk ak say mbokk nijaay ak say mbokk yaay yëpp ku nekk dugg fu mu xam dugg fu ne. te xam ne li naan yaakaar moo tax nit dem àjjana. dëgg la wala moo tax nit di dem màkka. nga dem ànd ak say mbokk yëpp ñu jël li ñu am ak li ñu amul yëpp def ko ci yow. bu nekk ñu ne la nii ak nii ak nii yeboo woo leen noo xamante ni da ngay ñëw di saaxee say yëf ak say kërëb. dëgg la ñu la ko waxee noonu nga koy toppee ba keroog li la yàlla ndax nit respecté na fi loolu ñëw ñu daan ko nit ñàkk na fi respecté loolu ñëw daan. mais mbër gisoo leen tamit. mais loolu dafa bokk ci làmb temps bi tamit. temps bi parce que moom booy xool keroog boo jóg ak kii def nañ 1 heure de temps avant ñuy bëre. waaw mais loolu yëpp ay teetal làmb la. ok amul leen lu ci génn làmb ndax boo leen gisee newuñu fee croiser le bras ba ñu ñëw géew. dëgg la dañuy nekk boo gisee ñu ngi yor seen i ñaq ñu ngi yor seen i butéel di sotteeku mais loolu ci làmb la bokk dafa am si ñoo xamante ni dañoo focus si loolu mais am ñoo xam ne demuñ ci loolu naaru sogaas bi buy ñëw 20 butéel du ko topp benn fasam lay takk te pourtant day ñaanlu. dëgg la mais am na si ñoo xam Modou Lo mi ngi nii kenn ëpp ko ñaan ci làmb. mais gisoo ko lu mu mujj kii bu ñëwee day. li mu préféré noonu la préféré quoi. moom day pare lu yàgg yow nga ne fa di. toog di xaar mu fekk moom pare na. dëgg la loolu ci nit man ñi moom la côté boobu noonu man ak moom bokkuñu ci xalaat. déedéet. parce que 3 heures dina fekk ñu commencé convoqué mbër yi. mbëri ndaw yi ñëpp wala 2 heures sax nañu fekk ñu commencé convoqué mbër yi dañu lay teel a convoqué. mais mbëri mag yi dafa ndànk mbëri mag yi 5 heures. waaw d'accord 5 heures la mbër bu mag di dugg si biir làmb. 17 heures avant kenn 17 heures 17h15. waaw ay 15 minutes la ñuy jox la kii mbër làmb lu mu gàtt. préparé nga ko ay mois nga ko préparé. 5 heures boo ko duggee ci làmb ci yoon 3 heures de temps lépp loo xamante ni yaa ngi koy def ci wàllu galaaj war nga koo mën a def. diggante 17 heures. làmb yi parfois da ngay gis combat boo xamante ni dafay jeex. tey jii comme Alioune Seye moo war a bëri grand combat bi. waaw mais bu combat yee commencé moom mën na commencé def ay affaire am. man noonu laa koy commencé di ko def di commencé ba nga xamante ne nii làmb ji maanaam combat am bu ñëwee dafay fekk muy dese ay tuuti. waaw mais da ngay gis combat bu jeex yoo xam ne duñ ko doxee waaw mais foofu laay waxee mais loolu dañ ci war a taxaw temps dafa cher. temps dafa cher parfois da ngay ñëw xool am na làmb yoo xamante ne nii comme yenn mbër yi comme mbër boo xamante ni jàmm gën la dëkk wala mu dëkk yenn mbër yi dëkk jàmm gën. wala yenn mbër yi caaro yi yëmbal yu mel noonu. am na mbër yoo xamante ni war ñu bëri xaaju guddi benn heure bi. waaw. xam nga li ma lay seet. dëgg la parce que la ñuy problème li muy wax nii nag li muy wax nii c'est important. xam nga li ma lay seet. loolu tamit dafa jar a bàyyi xel. pour man làmb bu jeexee rek war na am beneen làmb bu stop. làmb bi si topp lu mu. maanaam mu bañ a am écart. waaw 5 minutes. pourtant loolu yëpp CNG réglé na ko. waaw normalement xam nga li ñu règlement bi ñu génne moom mooy yow buñ la wooyee pour bu arbitre bi ne far pour nga dugg ci biir géew gi normalement benn butéel nga war a indi ak say tànku neen mais da ngay gis koo xam ne day sol si lépp. sol lépp dugg ci biir. indi plus de 30 bouteilles ci biir. waaw di jël di indi. Alioune Seye numéro 2 xoolal Alioune Seye numéro 2 day nekk ci am combat. war a bëri naaru sogaas. Alioune Seye numéro 2 avant arbitre bi bu arbitre bi sifflé rek moom ñëw na dugg si benn butéel la ko dese wala ñaar mu ñëw def li muy def taxaw di xaar naaru sogaas 1 heure de temps naaru sogaas di sangu di kii moom mu nekk di tourner da ngay dem benn instant sax xel bi mooy commencé di. xam nga li ma la. mais loolu man pour man phénomène bi gars yi génne bu bees ci làmb ñu gis ko ci benn mbër day ñëw indi de plus de 5 marabouts 5 sëriñ topp ko parce que gis naa ci combat. foo millions yoo xamante ni caaxaan gars yi caaxaan ko boo doon yóbbu sa bakkan. mais kii. lépp loolu la yaakaar nag da lay may ndam. d'accord mbër da nga am sa staff
am ñoo xamante ne ñoo lay utali gàllaaj spécial. waaw pour man bu làmb jotee ñoo war a gérer loolu ci biir làmb ji. mais ñooñu ngay gis. mais temps bi pour man nag temps bi. ñi si ëpp nag mooy sëriñ si gars yi di ànd. kaay wax la ñooñu ñu si ëpp du ñu ay sëriñ de ñi nga gis ñu sol faaru mbaam yeeg ay kii. non say xarit lañ biir staff la ñooy staff bi mais ñooñu ñoo war a gérer affaire yi mais ñi si bari da ngay gis benn mbër ànd ak plus de 5 sëriñ bu ñëw. gis naa ko ci combat bu yàggul dara ñooñu ngay gis ñooñu ngay yaakaar ay sëriñ du ñu ay sëriñ. duñu ay sëriñ ay maanaam gars yi ñooy bëgg aaraam. waaw bëgg affaire ru garaaw. waaw tàmbale bi tam lëngoo sengoor yi xam nga ñaw li sa benn yére bu ñàng. fekk na ka koy def mën a gàlle. voilà yow da ngaa déggee bu dee rek ne la sotti ñu si bëri nag loolu noonu la demee boo xoolee ay ñaari maara la ñu ànd wala benn man li may bëri di ànd ak ay maara ci làmb bëriwul su may ànd ak maara benn maara mais ñiy sotti ñëpp ñoo ëpp maara yi. ñëpp maara yi waaw. mbër loo gisee loolu yow. lamb daal boo bëggee dëgg-dëgg moom benn heure moom war naa fekk mu jeex 5 minutes 10 minutes dafa doy sëkk ci préparation bu lamb jeexee bu combat jeexee. bu defee 10 minutes benn combat war na taxaw. pour grand combat bi taxaw. waaw loolu moom normal. loolu moom normal. mais vraiment. mais di tey de xaar une heure trente. parce que amoon na fi avant waa lamb di am seen stade bopp. bi ñuy dem Demba Diop ba boo ñuy dem amitié CNG da daan wax naan mbër bi booy dugg ñaata bouteille 2 bouteilles xam nga 3 bouteilles moo lay toog. ba léegi loolu lañ def. mais maanaam léegi temps bi lu ci yokk man loolu rek man dagg nañ ci 250 000. waaw dañ ci loolu noonu lay dagg. ci loolu noonu rek dagg nañ ci 250 000 sama combat bi rek dagg nañ ci presque 700 nangam mille ci ay heure ak ay affaire yow ak Coen si mais merci beaucoup mais sëy yow xoolal li ngay préparer combat. xool li ngay daj ci sa combat. xool li ngay frais ci sa combat. nga ñëw mu jaral la temps boobu ñu lay dagg ay 700. mais du la ko jaral mais tey maanaam làmb xam nga tey kenn bëggul ñuy dagg sa xaalis. dëgg la mais làmb mooy tollu foofu man yaakaaruma ne su ma taaree loolu lañ may dagg su ma xamoon waaye yow. doo xamoon baax na ko may sango buddi lépp. baaru lépp ngay sangoon boobu xamoon. billaahi loolu war na laa mën a pare da ngay wër a pare ñu ne la nangam waa CNG moom boo bëggee dégg-dëgg yenn saa yi affaire maa tey la ñuy def di leen def lu leen saf. dëgg la moom. ndax man ci heure bi rek nee nañ ma damaa tardé dagg nañ ma fa 250 000. balaa temps bi non doo comprendre. balaa temps bi dañu xoj ci li ñu dese bareetul. ci CNG boobu nga ñëw ci laa bëgg a dugg. foo xam naa foofu la ñuy tëjee waxtaan bi ndax dama dégg ku mel ni Modou Mbaye démb bi làmb ji jeexee ñu tàllal ko micro laaj ko ci lu mel ni problème mu Lac de Guiers numéro 2 bi. ndax CNG am nañ jéego bu ñuy dox ci lu mel noonu. waaw CNG non dégg gu ma leen ci nag. te kenn warul ci woon jiitu. ndax ñoom ñooy suñuy baay ñoom ñooy suñuy yaay. ñoo jiite tey képp koo xamante ni yaa ngi ci biir axlu làmb di ci dund bu sa bët xonkee balaa ngaa gis kenn say moroom mbër ak yooyu yëpp ñoom nga war a gis ba pare ndax ñoom doone ma dañoo yor ay nopp yu tëx ba dégg yëguñu lu xew même ku leen jegewul ne leen kat sa waay da ngeen war a ñëw ñoom ñoo war a ñëw jege si kat te kii suñu njaboot la. dëgg la nañ jéem a gëstu xool magam wala xool benn Alioune Seye boo xam ne doon na jege Lac de Guiers ñu laat lan mooy problème bi. bu fekkee ne am nañ ci solution ñu jéem ci solution. dëgg la buñ ci amul solution ñu xam nga jéem a xool ni ñu waxtaanee. ndax ñu ni neen la. comme li ma koy waxee rek ñoo bokk ndey gi. warul nekk loo xam ne ci làmmiñ rek la war a yam. ci dañ ko war a jëfee ci côté yëpp. ba tax na man dégguma leen ci. yàlla dëgg la bëgg. dégguma leen ci benn yoon te kenn warut ci woon jiitu. loolu la Modou may wax tey waroon nañoo def ay gestes yoo xamante ni wala ñu def jéego ndax ku am góomam massa rek loolu fii xel na xolam. wallaay tey woowoon papaam kat sama doom ji kat li ko dal kat ñu leen masaw. même buñ ci deful dara même buñ ci joxewul dërëm même buñ ci utul solution ñu ngi leen di masaw ñu ngi bokk ak yéen kii bi rek. loolu dafa doy sëkk ñu xam ne ñii bokk nañoo ñun naqar bi. mais doo leen gis doo leen dégg. tey ñi nga xamante ni seen doole yemul fenn sax ñoo ñu ngi leen ciy gisee wala ñu ngi leen ciy gis ñuy jooyee. du leen ci fekk te ñoom kenn waru ci woon jiitu. dëgg la waaw mbër looy wax ci lu mel noonu. waaw côté boobu moom CNG moom da cee kii trop. CNG moom dafa mel ne njabootewul làmb quoi. njabootewul mbër maanaam li mu njaboote yëpp xam nga moom mooy lan. heure bi dagg nañ ko temps dagg nañ ko temps bu dul loolu amul leen la comme li may wax rek gis nga làmb. mbër yenn mbër yi mbër bu ci am problème bu nekk rek CNG war na laa mën a taxaw. xam nga moo tax. mbër bu ne da ngaa dagg licence. waaw. 8000 licences yi ñoo am. waaw ëpp na ko xam nga te ku ci nekk ku nekk da ngaa dagg da ngaa léegi kay làmb ni muy doxee nii sax daf ko war a weesu làmb nii muy doxee nii sax daf ko war a weesu parce que CNG dafa lekk xaalisu làmb waaw li fa dugg bari na 8000 licences 8000 du ay caaxaan 10 000 francs 15 000 francs loolu du ay caaxaan bokkul ak promoteur bokkul ak ménager li fay am dëgg la xam nga ku nekk si ñoom da ngay dagg licence kon mbër bu nekk boo amee problème ci biir làmb war nga cee yëg CNG boo xoolee te ñoom bu baax ñoom du ñu perte
amul wax yow mbër bi yaay perte yow promoteur bi yaay Yaay perte perte. yow amateur bi yaay perte néew mbër bi ni ngay perte mooy yenn saa nga ñëw ñu ne la dagg nañ la promoteur bi yow yaay tëgg fay sa fere te loolu fi ñu koy waxee mooy fi nga ñëwee jël sa reliquat foofu la ñu koy waxee. ko li ma la wax yow koy boo sàggunu balaa ngay jël si reliquat bi sax dañ lay sa ménager di woo ne la dagg nañ la nàngam mais ci biir géew mais ci biir balaa lamb ji di jeex war nañ mën a ñëw maanaam ñëw wan la fautif wala dara wala ñu woo sa ménagère ne ko Aliou Seye kat def na erreur bi. non ñoom bu pare te loo ci xam sama combat bële passé dagg nañ ma xaw ma ñaar mosuma bëri te dagguñu ma te xam nga lan la daggee mooy yow naar la dalay dal keneen ak keneen tey ñu may la 15 personnes nga ñëw dugal 15 personnes tey day am benn agency boo xam ne da lay yéene sa yenn fekk ñetti na nit ci la jógee jaare foofu noonu ñëw ci yow waaw wala mu nekk ay xam nga ñuy jógee feenee ci dëgg la ñëw ci lim bi ñëw ci mais ko da nga mën a téye sax doo ko mën mais léegi ñun ñu ne ñoo yaa tax ñu wàcc yow dañ la koy bindee loolu teguñu ko fenn dëgg la loolu teguñu ko fenn dëgg la. non lamb li ci nekk yëpp ba tax na yooyu dañoo ci dagg man su ma combat passé loolu kii ma ne leen man pourtant li ma dugal ëppul ñu ne ma am na ñoo xamante ne mais dañ leen gis ci sa entourage. waaw dañ leen gis xam nga am na yoo xamante ne non lamb moom côté mais nit day jógee fee nga ne ko yow bokkoo ci man da ngay nang non loolu mënoo ko. ñoom ñu organiser kay ñoom ñoo war a xool kooku fu mu jógee ba ñëw foofu vraiment waaw. loolu kay ñoom ñoo ko war a xool tey jii mbër moo xam nga man lan laa d'accord Alioune Seye numéro 2 boo may 15 personnes wala nga may ko 10 personnes ni ko moom ngay dugal mu ñëw dugal 10 personnes nga xam ni kii 10 personnes la dugal wala mu ñëw dugal lu ëpp li nga ko may kooku boo ko daggee moom la non man dafay kii man yenn saa yi may 10 personnes ma ne ko léegi defal ma ko 15 sax léegi surplus yooyu noonu loolu dañ koy nangu ñu ne léegi nit bu nekk dañ la nang naa loolu bu ñu la ko daggee ndax ñu dañuy def loolu mais nit bu duggee fa la ñëw sa équipe yëpp boo leen naree dugal kon ñëpp duñ mën a dugg dëgg la. léegi nag il faut nga nangu loolu mais tamit il faut mais nit koo xamante ni fële la jógee àndu leen ci bi ngeen di dugg àndu leen fenn mu yëg ci kaw tribune bi nga jékki-jékki rek gis ko sa kanam loolu loo ci mën mënoo ci dara kooku mënoo ci dara buñ la daggee dañoo lekk sa xaalis noonu rek c'est vrai ah. xam nga non seen li ñuy lekk xaalis moom li ñuy lekk xaalis ci làmb non ñoom loolu ku ko wax de am na pare di ñaanal bu baax a baax la dëggeer numéro 2 xam nga di ko wax ni ko mbër champion nga te gaynde nga te jullit pire nga ñun xam nañ ñu jullit nga dëgg la. tolof nag nit ku baax rek la ko yàlla di séddee dëgg la. lii jàppee ko comme tolof rek jàppal ni suñu xel ak suñu lépp mi ngi ci yow même bu suñu doole àggul macha allah. mais suñu xel ak suñu lépp mi ngi ci yow te xam nañ ni doomu aadama nga nit ku baax nga jullit nga ndeysaan. yal na la suñu borom defal jàmm sàmm la amiin aar la ba nga jógee foofu nga nekk noonu nekk ci bokkaat ci ñu foofu du ko bon du ko bon rek moo fay nekk dëgg la. waaw du ko bon am na rek yoo moo xam ne fay nekk defuñu yëngu tuñ tolof la yal na ko yàlla teggi barki alxuraanul karim ak ñëpp ñu fa nekk na toog dogal moom pour doomu aadama la du pour mala yi ba tax na boo ko suñu borom tegee rek ku la bëgg la ndax amaana moom diiran bi muy nekk foofu noonu sax bu newoon fii nii ci mbedd mën am leneen lu gën a garaaw loolu dal ko ndax loolu dama am sama benn booy boo xam ne bi mu géegee kaso sax yàggul mais bi mu génnee rek yàlla teg na ko benn natt boo xamante ni amaana kooku bu bëggoon sax bu sañoon toog foofu noonu benn 10 ans camion jaar ci tànk bi bañ dagg tànk bi tey kooku noonu mu amoon ñaari tànkam di nooy di lekk normal nekk ci kaso bi koo xam ne moo ko gën a mais maanaam yàlla da lay teg yenn saa ay natt yoo xamante ni ay am lu mu lay fànqal yoo xamante ni yow mi en tant que doomu aadama doo ko xam mais yàlla na ko yàlla teg bu gaaw a gaaw mbër xam naa li ñu dese woon ci temps bi xoj nañu ñu bàyyi leen rek neexoon na de tàggatoo ba beneen incha allah gars waa Rési ñoo ma ne suñu temps bi jeex na waa Rési mais waa Rési ne yokk 2 heures waa Rési dégg ngeen Khass TV ñun doyaluñu dégg ngeen waa Rési yéen a ngi dégg gars yi nee nañ doyaluñ de neex na trop waaye leen yokkal seen i temps mbëri waaye nag lu neex du doy waaw lu neex du doy bu beneen yoon jërëjëf waaw kon ñu ngi sant di gërëm bu baax a baax nuyu waat Ablaye Diop Khass bu baax a baax di ko ñaanal suñu borom kàttan amiin yaa rabbi allahumma di wax ne Daaru Salaam gi suba la waaw na ko jullit yàlla yëpp xam nga waajal rawatina muri muy waale waa ñëwal ñu dem yow xam nga ne mooy loolu yaa ngi ci biir te Ablaye Diop Khass day dem xam nga ne Ablaye Diop Khass day dem waa Daaru Salaam waaw mu ngi noonu kon ñu ngi santaat bu baax di amaat contentement ak mbégte di ñëw si plateau bi dëgg yàlla Khass bi ñu ko waxee dañ ne ko foofu moom suñu kër la amuñu luñ ci lem-lemal wala ñu
kon loolu yëpp ak cant la lim ñu wan la rek nag. dëgg la waaw amaana bu fekkoon ne doxee woon ak ñoon ci sutura wala ci jàmm. dëgg la kon bu ñu woowee mën nañ wax leneen. dëgg la mais nag nit ki moom boo ko bu la jiyee teraanga rek. teraanga koy fay dëgg la. waaw gis nga affaire la de guerre lu ne la ci daj. day dugg di génn. dëgg lu ne la ci daj. waaw jël alalam ak lépp di ko ci def. dëgg la xam nga jël temps am. te xam nga comme ni ko Naar Sogas waxee temps dafa seer. doo cher di santaat bu baax. nuyu taalibe Cheikh mi nga xam ne moom laa àndal fii. di ko ñaan suñu borom may ko combat moom tamit. di ñaanal ñi nga xamante ni samay doom yi yëpp. ñu ne suñu écurie te am combat yàlla leen yàlla may ndam. amiin ñi amul combat yàlla may leen combat te ñu am ndam. muy Alioune Seye Junior. Ñaabu Ndaw. Papa Boy Jinne. Madji numéro 2 ak Macha. ak Boy Pire. booy yëpp dañoo am combat. ay ñoom daam booy yëpp dañoo am combat. ay bébé taay ñooñu yëpp yàlla leen yàlla defal ndam yi sedd guy ci barke Seydina Muhammad. dinaa sama doom nag caat bu waalo na ko gaa yi jël. ndax waaw. caat bu waalo mi ngi daj ay coono yu metti. dëgg yàlla caat bu waalo na ko gaa yi jël daal nit ñi war nañ ko jël. jërëjëf waaw di bëggee ñëpp di amaat contentement ci sama cheikh bi Naaru Sogas. maa ngi koy ñaan suñu borom defal ko jàmm ak sutura. amiin nañ ko yàlla booleel. di nuyu waa régie bi. waa régie waaw di wax ne job bi rafet na macha allah. ñoom Moussa ñoo fa ne ñoom Aboubacar Naar. oui di santaat bu baax a baax waaw di tàggoo boo xamante ne nii yàlla bu mu am ñàkk gisee xam nga. amiin gisewaat yàlla def ñu gisewaat nekkaat fii di dooraat yeneen kii ak affaire yi xam nga di nuyu waa Pikine yëpp. di nuyu ñoom Soq ak waa écrit xam sa cosaan yëpp. den ñaanal yàlla ñoom ñi nga xamante ne dañoo am combat suñu borom defal leen jàmm ba ñu am ndam. di nuyu Zoro bu baax a baax a baax a baax a baax. di nuyu waa écrit xam sa cosaan yëpp. di nuyu waa ginnaaw raay di nuyu waa gàddaay waa géejawaay bi mu jógee. vraiment ñu nekk nit ñoo xamante ne ay nit ñu baax lañu fa laa tuxu si xam nga. gàddaay sincèrement parler waaw dafa rafet dafa nice. xam nga di nuyu waa écrit Walf. nuyu Mambala bu baax xam nga ak booy yi mu nekkal yëpp. di ñaanal Thiaw moom it combat bi mu jëm nii yal na ko suñu borom may ndam ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. muy X9 waaw di ko ñaanal yal na ko yàlla may ndam ak booy yi fa nekk ñoom Fallou gaa yëpp booy yëpp ñoom ñu fa nekk ñëpp yal na leen yàlla may ndam. ñoom it tamit quoi parce que parfois fa laay dem di entraîner ak ñoom contact ak affaire yooyu. macha allah ci affaire yi xam nga. maa leen di ñaanal ñoom tamit quoi. di nuyu bu baax a baax a baax a baax sama doom ndey sama gaan. waaw di wax gaa yi pour ñu jël ko. parce que tamit moom. dafa gaa yi jël kay moom dafa yàgg ci affaire ba nga xamante ne ni ci yoon at bu nekk war na ci laal ay ñett. waaw war na ci laal ay ñett wala ñaar lu mu gàtt mu laal ci ñaar xam nga. waaw di ko ñaanal voix bi nga xamante ni fa la ci la nekk nii. yal na ko suñu borom gën a taxaw gën a jàppale. parce que xam nga moom lu mu am lu nekk rek am naa ko man. dëgg la waaw parce que lu ma soxla ci moom dama ko koy kii nii mu kii ma ko nii. xam nga macha allah yal na ko yàlla gën a defal jàmm. di nuyu bu baax a baax Khady Diallo. xam nga waaw. Baye Fallou Sonko boobu yaay Fallou Sonko boobu. xam nga di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm moom it sàmm ko aar ko sincèrement day jàpp ci affaire yi bu baax a baax. Bijou tamit depuis Italie Baye Cheikh gaa yëpp maa leen di nuyu bu baax a baax di leen bëggee bu baax di nuyu suma waa grand place. man damay grand place ay géer yu baax la am nag ñu fi ñëw ay géer yu baax la fi man li mu fi benn géer. non Cheikh Babou borom père à porte yi jiin yeeg tiset yu baax yi. nga xam ne fu mu mën di dem moo may sponsorisé Cheikh Babou macha allah maa ngi koy bëggee di ko ñaanal suñu borom defal ko jàmm rek di nuyu suñu waa Seydou famille yëpp nag. président Maguette Mbaye xam nga waaw Seydou famille président Maguette Mbaye ak Cheikh Fall Baye Góor chargé de communication bu Alioune Seye numéro 2 Kassi France Cheikh bu Waalo xam nga Alamda Espagne xam nga di nuyu képp koo xamante ni yaa ngi safoo Alioune Seye numéro 2 rek maa lay jox si wàccu ak yaa bu xees tamit maa ngi koy bëgg bu baax Dame Junior jantal gaa moom it maa ngi koy ñaanal yàlla na ko gaa yi jëlaat moom tamit ci làmb la bokk gaa yëpp xam nga gaa yëpp xam nga gaa yëpp rek nekk waaw gaa yëpp gën a xam gaa yëpp waaw laay Diouf borom ñaari galon yi tamit borom syndicat borom fruit yi naa ko boole sama doom ndey Naaru Sogas waaw ko fruit yi ak sama doom ndey bu jaaxal si loolu jaajëf am na solo jërë ngeen jëf gars yi kon loolu lañ leen indiloon tey fii ci Khass TV mu doonoon ñaari champion yi ñu dalaloon tey ci ëtt bii di comment dirais-je wër ndomba ñu waxtaanoon lii ci làmb man itam damay gërëm sant samay nit di ziar sama famille yëpp di nuyu suma papa di nuyu sama jumeau El Hadj di nuyu papaam muy Samba Ndiaye ak yaayam Mané sama sœur Fama Ndiaye ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu di leen ziar kon gars yi jërë ngeen jëf xam naa ñu dem ba lundi prochain non saay non mais wër ndomba yéen ma ko gën a xam
yéen a ma gën a xam. ay jagaay